salaamaaleykum man la Cheikh Sarr animateur Zik FM Sen TV parce que ku mel ne Alioune Mbaye Nder ténor yóbbu musique sénégalaise fu nekk ndaanaan boo xam ne tukki na fu nekk ndaanaan boo xam ne yóbbu na drapeau Sénégal fu nekk ndaanaan boo xam ne yàgg naa tooyal ay xol te Alioune Mbaye Nder répertoire boo ko xoolee ci texte yi lépp riche lépp boo ci teg day mel na tey way bi parce que actualité lay way mais man pour ma tànn ci day metti waaye am na ci benn son boo xamante ni si lu ma marqué la te xam naa it dina marqué yenn mélomane yi mu di sans abri dafa nekk son boo xam ni mélodiquement parlant mélodie yi neex na trop liñ ko tëggal neex mais lim ci way am sens am sens ba pare way bi di yeete li tax ma wax sans abri du ñi fanaan ci mbedd mi rek ñooy sans abri am na nit koo xam ne am na kër locataire coono àdduna topp maanaam ci àdduna maanaam amam demetul noonu te mi nga njabootam ci biir kër wala sax moom rek a dëkk mu dem ba coono jàpp ko dem na ba am ay arrière ci kër gi mu luwat léegi li muy def mooy day bàyyi ba bailleur bi tëdd borom kër gi tëdd mu rocceeku ndànk dugg tëdd nelaw balaa fajar mu rocceeku génn kooku sans abri la donc li leen ci xalaat day baax a baax kenn ku ci nekk nag ma leen di ñaan ñu bàyyi xel bu baax a baax ñi fanaan ci mbedd mais comment jaajëf Sesame Group ba morceau bi nag suma rak Cheikh Sarr moo ne il faut ñu boole ko ci album bi parce que morceau la boo xam ni marqué na ko mais je m'en vais vous faire une révélation c'est mon morceau préféré je pense que Sesame Group yëpp xam nañ ko donc maa ngi koy may Alioune Mbaye Nder ok let's go Sesame. ñu xamal ni fi ngay ngénte di be du te nga fi jooy ngir jaaxle ñu xamal ni fi ngay ngénte di be du te nga fi jooy ngir sonu lool mais àdduna moo ko laaj doon la tëte xamal ni fi ngay ngénte di be yu te nga fay jooy ngir jaaxle ni xamal ni fi ngay ngénte di be yu te nga fay jooy ngir sonn lool ni àdduna ni yàgg noonu tëdde let's change the mind. Let's change the mind of the society, bro. No more killing, no more war, no more fighting, no more genocide. mën a yërëm ki yorul dara ndax su dee ku nekk am na lu gën a neex waaye gaañ ñi foog ñu changer mentalité bu leen fàttee di ba aw ni juróomi baaraam gis ngeen ni dañu sutante noonu la nit yi wuutee noonu la ñu wuutee waaw ni benn bilay ni ñaar aha ni ñett hey waaw général li la yàlla defal mbay
su ko defoon sa morom kon ñëpp tolloo te wa ngeen am seet nu xam ni nit yi yaay buy manu nooyam hey bu leen fàtte ni ma yàlla nee na déglu leen ma law nee na su la joxatee mayu bala tam la ko dénk da ci dimbali yow ñi nga xam ni yàlla ëppale bay yàlla jeexlewul dara booy seetlu magasinu am dafa mel ni nga jël puso def ko ci biir géej la ci ëpp moo di àdduna la des ca géej ga seetal yaay mooy magasinu sunu borom bi su la abalante di ko jëm ma séddëg ne ju dooli su la abalante di ko jëm ma séddëg ñuy faral ci mbedd bi xalaatal ni taw baa ngi ñëw sedd baa ngi ñëw jam sa baa di yëpp général mbay xëy suba tàngal kafe meew nan sangu xëy suba tàngal kafe meew nan sangu bul fàtte poto ay ca Gambia bul la jaay ma sow mbaa nga may ma meew onaan sara ni far mbay sàq kooku ku di baay maa samba mbay sàq gis naa ngiy timbale ñu di doole yi mbay sàq suta noole sans abri pour avoir un monde humanisé. Dëgg daal bay Obama Sibira ab Zidide woo dëgg daal bay ab Zidide woo beaucoup faram bay la sax bubu may bañ yesaay où sont les reggae man ay wa ñu reggae gaa yu tax leen rasay sax bubu mañi bañ Alaaji ma sama mbay mooy sa bay fara suma doom nga c'est àdduna yaa mën a boole c'est àdduna moo mën a boole bugguma maam siire asa cuun a jaante yi jaay ma samba mbay alin mbay ndeer saka bubu ma ñi baaj ooy góoru yaasin boole jox na ma daali bool ne ca panta ba teg ne ca téer bi waaw mbay sax yesaay jox na ma daali bool ne ca panta ba teg ca téer bi waaw mbay sax yow duma la bàyyi man isa duma la bàyyi man Ousmane Ba talibé Cheikh Beupoula Latri Diop duma leen bàyyi man ma dem ba góor
sall ngaare ma dem ba Amadou Bodian duma leen bàyyee ba yéene ji ak jàppane bi yéene bi ak cofeel gi Jamil Touré mandi boy Gurib Mariam Soda Jamil Baye Seydina Mohamed gis naa ni ngeen ma soppe lool Ibrahima Sow Ardo Ibu Mohamed si baax ngeen ba tey Latif baax ngeen ba tey et duma leen bàyyi man lu ma ne xew ma leen bàyyi na sama gaay